Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. fi daari salaam ku sëpp sëriñ Mohamed Mbacke jógal taxaw yel bu tàggoo ki bàkkaar ñu màggal sunu waaji Bambay sa maam Maam Cheikh Anta Mbacke mooy sa maam sëriñ Afia Mbacke mooy sa maam billaay yaa doon baax ci sëriñ Mohamed Mbacke ijal salaamatan taduum yaa salaam fi daari salaam rabbi bi ina ma la yuxad ya xayra maraba wa xayra marab ila yasbiya wa fi tubaya fawqa alladi azunnu min rubaya li habbi dayni rabbi xayra afiya wajal xayatiya ayatan safiya mudayati bi furudin wa sunan li jannati naimi fi daari min نجايات من ممات والقدر فجل لسابي ما مدى بي خدر شيخ أنت دمنا يبو شيخ وآفية يلنا نوم سلامة وآفية كسب مام شيخ أنت باكي بلم دار السلام جارابا سمترندو يا جنبما يا تارو yaa tamit tegam yeneen ba yaa njëkk a far samir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa ni roowul ak kenn ci borom gaawaan lu nekk yaa ko jëkk a am ci soodaan yaa ni mosal dina mosal ci ay daan yaay ndimbal réew mi ceen mu bekkoon ci borom gaawaan yaa njëkk a aj Makka ci yoonu Bamba yaay sant yoon ci yoonu Seexu Bamba Bamba takkal na la bidaayi baatin amul ko koy tekki ku dul borom gun Serigne Saliou Mbacké moo la def ni nga mel ci Serigne Mohamed Mbacké lim xaadadil ujuru wal masaliw ku sopp Serigne Saliou Mbacké borom jàpp ndal xaban borom la ga dang dokan borom daara njurul borom daara ñaaro jóg leen màggal Serigne Saliou jóg leen màggal Serigne Saliou jóg leen màggal Serigne Saliou wabliyal ilal ma sayya wal amal asali alladhi yukabbilu al amal wablana zuriyatan tudimu al amala saliha khadimu wablana nurun ala nurayni wala sa'adat darayni ci Serigne Saliou Mbacké aduna yaa ko mën a wor xamoo ko baax xamoo waloor ku fi taxaw di nga ko wor sew melokaan amul solo yàlla ñëppam jàmm ba lay si yàgg fi lool te ànd ak wér ndeysaan mënutoon a ñàkk nga def ko nañu dimbale sëriñ bi rek dimbale ko ganam ñii toogaay bi yàgg na lool ku nekk xam ne ne man na maa wax ne 21h ba léegi ñi ngi toog te fii nu toog yënguwunu rafunu waaye loolu yëpp sëriñ bi ne bu ñu noppee dañuy continuer jàngkat yi yëpp jàng ndax bu ñu noppee sëriñ Saliou Seck alxuraan mii dana toog waxtaane sëriñ Afia waxtaane digganteem ak sëriñ Touba waaye waxtaan ci maam Cheikh Anta Mbacke waxtaan ci njabootu sëriñ Touba gépp waaw kon nañu waaw alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi dama bëgg na ñëpp jug taxaw ñu wax jërëjëf Serigne Touba. Serigne Mohamed Mbacke daa wax ne daa bëgg ñëpp nañu jóg taxaw wax ca kaw jërëjëf Serigne Touba. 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 jërëjëfati Serigne Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. nee jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. waaw bisimilah bokk yi maa ngi jéggulu bu baax a baax nag di leen jéggulu yéen ñëpp xam naa ne tey moom dina jafe lool sax ci li nekk ci xol bi
ñu génne ko ci làmmiñ wi dana jafe lool ndax yërëm naa leen lool ci jataay bi ndax jataay bi toogaay bi metti na te bari na ñoo xam ne xam naa ne bari nañ ay yitte te am nañ ay ngànt am na yu leen di xaar ñu ngi toog waaye daanaka seeni xalaat ñi ngi ci keemaan la may jéggulu bu baax a baax nag wax dëgg yàlla di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala rek jataay bi yàlla bu mu nekk jataay buy nen yàlla na nekk jataay bu yàlla def barke ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu sant sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul waaye ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xam ne moo ne ci bopp yoon wi ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér di ñaanal a Cheikh Saalihu Mbakke nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Aafiya suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ba li ñu yéene liggéey ko ci njaboot gi ak ci diine ji saa borom defal leen kàttan te ñu ànd ko ak ñoom ñuy sant bu baax nag wax dëgg yàlla daanaka mën naa wax ne kàddu yi fi jib mën naa wax ne doy na sëkk ndax sama kàddu sax Cheikh Abdourahmane Sy bi laa ko bëggoon a jox mu waxal ma ko ndax waaye ay nit boo leen woowee ba ñu ñëw ak lu mu néew da nga yëkkati sax ñetti kàddu yu cant teg ko ci seeni loxo waaye ginnaaw bu ma sante Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ndawam lii di Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne at mu jot dana ko fi yabal te mu wax kàddu yu rafet yi te mu bàyyi ko ci sëriñ bi loolu moom lu ñuy dolli Pastef rekk la lu ñuy dolli it maanaam lu ñuy dolli ak taalu bi rekk la kon Cheikh Abdoul Ahad boo demee ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee ko nun moom fii ñu nekk insha allahu taala fas nañu yéene rek nekk fi nekkal fi sëriñ bi rek wax dëgg ñu ngi koy sant bu baax nag ci jikkoom ju rafet ak taxawaayam bu rafet ak kóllëre gu rafet gi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëggu dara lu ñaaw kon ñu ngi koy ñaanal jataay bi yàlla yàgg lool te ñu yàgg ànd ak moom di la sant nag suñ cantuk bopp ndax ginnaaw yónnenti boobu dañoo am la leen lu ñu boole murik bokk ngay ku fonk bokk te rafetal ko lool te itam doon borom jikko ju rafet wax dëgg yàlla kon ñu ngi lay sant bu baax ginnaaw loolu ndaw yi nga xam ne ñoom la Serigne Saliou yabal mooy Cheikh Mahamadou Lamine mi nga xam ne moo di taawam ñëw na ak Serigne Abdoul Aziz ak njaboot gi muy soxna Mam Binta ak soxna Sophie ñoom ñëpp ñëw nañ njaboot gi ñëw nañ am na ñoo xam ne ci bëccëg lañ ñëw delluwaat sëriñ bi itam ci bëccëg woo na ma téléphone di ma ñaanal ñaan yoo xam ne wax dëgg yàlla li sëñ Cheikh Naam sëñ Moustapha Saliou mi wax na lu wér sëñ moom ñun defuñu dara waaye moom xaj na ci mbaaxam la ñu téye xam ne ak njabootam lañ rek wax dëgg yàlla bi may woo defe naa ne bari nañu ne woon ca saal ba kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom gën a guddal aw fanam te doole ko ak wér ba li mu yéenee liggéey ci kër Sëñ Aafiya suñu borom gën ko ci may kattan te ñu ànd ko ak moom bu loolu jàllee itam njaboot gi nga xam ne ñooy sama njabootu waajur sëñ Abdou Latif Mbacké te ñu ñëw fii dëgg yàlla sëñ Abdou Latif bokk ak sëñ Abdoul Aziz mii suñu waajur ñu bokk benn baay waaye sëñ Abdou Latif itam nekkoon kilifaam di magam waaye nekkoon xaritam njaboot gi lii nga xam ne moom la ñu def muy di ci fàttaliku sëñ Abdou Latif mën naa wax ne loolu suñu bopp rek lañ ko defal ndax li ma leen wax rek ñoom dañoo baax te xéer ndax njaboot ga kenn desul sëñ Sidi Mbacké ñëw na di teewal sëriñ Cheikh yàlla na ko yàlla yàggal teewal mboolem njabootu sëñ Abdou Latif gi ànd ak sëñ Abo waaye ànd ak ñoom soxna Soode ñoom ak soxna Xëri ak soxna Sukay ak mën naa wax ne délégation bi maanaam bari na bari goo xam ne sax neexuta lim waaye yaakaar naa ne fonk guñ fonk yëf yi fonk guñ ko fonk moo tax ndax sëñ Sidi bi mu ñëwee ànd na ak sëñ Xaasim Mbacké
waaw ànd naag sëñ Abou Mbacke ànd ak soxna Soda ànd ak soxna Khady ànd ak soxna Njóoba ànd ak soxna Xari Mbacke ànd ak soxna Sukay ak soxna Sofi ak soxna Maymuna Mbacke ak soxna Ami Mbacke ak soxna ba tey Sofi Xaasim ak soxna Tahira Mbacke Jiidi ak soxna Bali Mbacke Modou ak soxna maam Bousso Mbacke Sukay ak soxna maam Anta Mbacke ak soxna Sofi Mbacke Sukay ñoom ñoo ànd ñëw ba noppi it boole ci it bis bi itam ñu ànd kook nun wax dëgg yàlla yëkkati alal ju baree bari teg ko ci sunu loxo ba noppi it ànd ak nun bis bi ci coono yeeg ci lépp kon nag yéen ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen massawu wax dëgg yàlla waaye di leen dalal it ci barab bii nga xam ne wax dëgg yàlla barab la boo xam ne barab bu yiw rek la waaw li may faral di wax saa su ne nag ne leen lu mel nii feneen fu mu amee woon jàpp naa ne man maay sol sama daal dem fa ndax man maay yéen ñun benn lañ rek ndax sa mbokk ni ma koy waxee saa su ne rek sa mbokk mooy sa bopp dañuy waxtaan ci biir ma ne ko sëñ Sidi ndax xam naa ne sëñ Sidi li mu xam ci diggante sëñ Abdoul Aziz ak sëñ Abdou Latif sax xam naa ne ndax moom fekkee am na lu mu fekkee te sëñ Abdou Latif fu mu mas a nekk sëñ Abdou fekk na ko fa dégg nga ko léegi bi sëñ Aboo di waxtaan bari na doomi sëñ Abdou Latif yoo xam ne sëñ Abdou Aziz moo ko tudd te soxna Sofi mi nga xam ne moo bokkoon ak sëñ Abdou Latif ndey ak baay sëñ Abdou Aziz tudde na ko ay doom yoo xam ne ay taalibeem dañuy am ak ay doom bu jigéen mu dem tudde ko sëñ soxna Sofi am na man koo xam ne xam naa ko mi ngi fi waaw loolu yëpp rek mooy defaruk bokk mooy li ñu doon waxtaane rek ndax mag ñi moom dañ daan jàngale rek dañ daan defar waaw beneen ba ci topp it mbokk yi nga xam ne ñooy ahlu Mbàkke teew nañ fi bu baax wax dëgg yàlla mbokki bopp yi sëriñ Maam Mor Mbàkke mi ngi fi wax dëgg yàlla di ku baax koo xam ne sëriñ Babacar Sakho moo nu boole waaye muy ku baax koo xam ne at mu jot day ñëw ànd ak nun bis bi ñu ngi koy sant bu baax ànd ak mbokkam ñu sëñ Jóob ñu ngi koy sant bu baax ñu ngi sant bu baax itam sëriñ Moustapha Mbacke Gorom muy kuréelu xidmatul xaddim gi ak sëriñ Mamour Bousso moom sëriñ Moutali Bousso nekk fii ci Touba Bambilor ñoom ñi nga xam ne ñoom waxtu wu ne muy guddi muy bëccëg waxtu wu ne maa ngi gisante ak ñoom maa ngi leen di sant bu baax a baax te itam li ñuy wax rek dañoo ànd te yàlla tax ànd it yéenante te yàlla tax bokk it ay jikko maa wax dëgg yàlla kon seen teewaay yéen itam bég naa ci sant naa ci bu baax a baax sëñ Abdoulahat nag moom itam ànd na ak ay rakam moom ñëw te lépp ci ndigalul sëriñ bi la ko defee moom itam ñu ngi sant bu baax a baax ci seen teewaay di leen jégalu ci coono yi waaye itam ñu ngi nuyu sëñ Abdul Karim Bousso moom itam mi nga xam ne Mbambilor la nekk moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye itam ñu ngi nuyu bu baax itam tamit délégation yi nga xam ne ñoo fi teew ba noppi teewal fi maanaam suñu waajur ak suñu yaay ndax suñu ku am kër ndey am nga kër bàyyi suñu waajur wu jigéen mi ngi nii toog ànd ak mbooloo mu bare bari ñoo xam ne samay waajur yu jigéen lañ muy soxna Bintu Sarr ak ñu bare bari mbooloo mi dafa bari ba neexu talim ak sama rak soxna Faati mën naa wax ne njaboot gi ba ci sama doom yi nekk Touba ak ñëpp a ñëw màggal gi moom day màggal goo xam ne ñëpp a màggal si xam naa ne lim bi day xaw a jafe waaye damay bëgg rek ñi nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoo war a yaatal gan ñi yaakaar naa ne lim ñi nga xam ne ñooy seeni gan yaakaar naa moo gën a nekk farata ndax yaakaar naa ne ñi fi teew lim leen du yomb ndax fu ne la waay bàyyi koo ñëw moo tax Casamance am na ñoo fa bàyyi koo ñëw ñu ngi fi am na ci soxna soo xam ne Maroc la jóge ñëw ndax bis bi am na ñoo xam ne Ndar lañ jóge ñëw ñu ngi fi am na ñoo xam ne Kaolack lañ jóge ñëw am na ñoo xam ne ci àll bi sax lañ jóge ay Ngàmbak ak Wéyndoog ak Ndaayaan yooyu yëpp mi ngi ginnaaw Mbar am na ñoo xam ne dëkk yooyu sax tey lañ ko mës a dégg am na ñoo xam ne Daaru Jenn lañ jóge ñëw waaw waa mbokki Touba yi itam waa kër Cheikh Issa Jenn ñoom itam def nañ délégation bu rëy ñoom itam ñëw ci bis bi ci njiitalu sëriñ Abdou Salaam teewal sëriñ Cheikh Jenn ñoom ñëpp wax dëgg yàlla andi fi ay taraanga yu bare ginnaaw loolu itam délégation bi nga xam ne
ñoom ñooy délégation ñi nga xam ne ñoom la ñuy fàttaliku ci bis bi muy soxna Ami Leemu Ba moom itam njabootam gépp ñu ngi fi sëñ Njaga borom këram ba woon mi ngi fi teew ànd ak njaboot gi yëpp ñi kasaalika soxna Ami Njaay itam nga xam ne ci daayira Maam Jaara bi la bokkoon moom itam nekkoon koo xam ne ku amoon taxawaay la moom itam njabootam gépp a ngi fi kasaalika itam sëriñ Basiiru Maar mi nga xam ne moom itam suñu wóllëre la woon lool moom itam ñu di ko fàttaliku ci bis bi di ko ci ñaanal defe naa ne moom itam njabootam gépp ñoom itam ñi ngi fi ñu gis seen taxawaay bu baax a baax ci bis bi ñuy sant bu baax itamit Baay Ibrahima Ba mi nga xam ne suñu waajur la te ne ci dëkk bi moom itam ak njabootam ñu am taxawaay lañ ci nun wax dëgg yàlla jàppe ñu ay mag jàppe ñu sëriñ ñoom itam am nañ taxawaay bu mag a mag ci bis bi ñu ngi leen di sant te di leen gërëm tey ñaanal Baay Ibrahima Ba yàlla dolli ko wér te dolli ko jàmm kasaalika itam daayira maam jaara bi nga xam ne ñoo ne fii ci dëkk bi ñoom itam am taxawaay lool ci nun moom itam wax dëgg ñoom itam ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay bu rafet ndax ñoom maa ngi ñoom buy taw maa ngi ñoom buy sewet maa ngi ñoom buy sedd maa ngi ñoom buy tàng maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax te di ko seedeel ñëpp nag kasaalika itam seen mag yi nga xam ne ñoom lañ àndal daayira bi muy Serigne Moustapha Dia moom itam wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax ci pëstéefam ak taxawaayam ndax fi mu ne boobu ba tey gis ngeen ko mu yor wantaay gi te dafa ci feebar la jógee tere naa ba sonn waaye ak bëgg kenn xamut lu mu doon waaw waaye xam na li muy sàkku moom xam na ko waaye yàlla na ko ci yàlla jotale ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul Baye Faye itam mi nga xam ne moom itam muy sëñ Faye alxuraan moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla ci taxawaayam bu rafet ak jàpp gi ak taxawaay ak itam yàgg gi nga xam ne yàgg nañ ko ànd ndax man ak moom ak sëñ Seexuna Gay mii léppi daara ji daanaka alhamdulilah ñoo ko yàgg ànd Baye Faye bi may ñëw moo ma dalal mook soxna Yaasin ak daayira Maam Jaara bi sëñ Moustapha Dia mii loolu laay wax ne sama ñi ma daan seet si loolu lañ may wax dañ naan ma ana aja moom fu bu liggéeyee bu wàccee ci man lay nekk léeg-léeg day toog a toog ba maanaam man damay yàkkamti sax bëgg mu gaaw dem ndax damay bëgg a wéet waaye lépp rek moom bëggul ma wéet dafay bëgg bu may yónni ko bu ma geesoo gis ko wax dëgg yàlla waaye nag loolu yàlla fay na la ko ndax yëkkati nga sa doom jox ma ko ba muy xale bu ndaw mi ngi ci daara ji yàlla na ko yàlla defal barke. sama nijaay it sëñ Aliou Fall moom itam wax dëgg yàlla ñëw na fi ak sama nijaay yi sant jéey ñoom ñëpp ñëw nañ wax dëgg yàlla fi lañ nekk ba mu guddi lool ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye may sant mboolem fédération yi nga xam ne ñooy fédération ndax maa ngi jégalu damay mujj ci kilifa yii ci ñoom laay mujjee moo tax dama bëgg a njëkke ñii ba noppi mujje leen bu ma noppee nag xaj na teg ci ñetti kàddu yoo xam ne xaj na mën na am dana ma amal njariñ xam naa yéen mënuma leen a wax sax ndax jàpp naa ne lu may wax bu dee ci soññee la it sama bopp rek laay soññi waaye yéen yaakaar naa ne yàlla baaxal na leen ba noppi waaye may sant it Baay Faal yi ñi nga xam ne ñooy taxaw daara ji muy Abdoulaye Ndiaye ñoom ak ñoom sëñ Daouda Diallo ak sëñ Aliou sëñ ñoom ñëpp Seydina Aliou Kama ñoom ñëpp nga xam ne ñoom daara ji nu mu mel ginnaaw yàlla ñoo fa nekk yi na bi te yàlla rek tax bu ñu amee alal andi lu ñu am andi waaye itam ñu ngi sant bu baax itamit maanaam ñi nga xam ne ñoo taalibe yi nekk bitim réew sëñ Abdou Aziz Diagne ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na waaw di sant it ñi nga xam ne it biir Sangalkam lan ne ba noppi nekkuñ ci biir dëkk bi ba noppi nekk ci yeneeni barab ku ci mel ne maam Balla Diallo sëriñ Jiil Abdou Khadir Mbacke moom itam ñëw na fi andi fi taraanga yu bari sëñ Abdoulaye Doumbia moom itam nekk Belgique waaye préfet Cheikh Ñing moom itam di murit moom daa am xew-xew moo tax waaye moom waxtu wu ne daf may wax ne ma dama lay sant di la gërëm maa ngi nuyuwaale itam maa ngi nuyuwaale Père muy Touré mi nga xam ne moom itam yaakaar naa ne bis bi yàgg na ko ànd ak man at mu jot dana ñëw ànd ak soxnaam yàlla na yàlla may soxna si wér ak wérle te moom yàlla dolli ko jàmm ak sutura sama wóolëre la boo xam ne yàlla moo nu boole waaw maa ngi gis teewaayam
di yónnee nuyoo ci chef du village di ko jaarale ci imam Ali Ba ak imam Saliou Faye sëñ Mayib Diouf ñu ngi koy sant imam Ratib imam Ali Ba imam yi nga xam ne ñoo jógee ñoom laa bokkal ca jumaa ja muy masjidul aqsa jiital ci imam Diop imam Kebe ak Bilal yi ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm Cheikh Yirim Saw ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm Assane Ndiaye Taranga ñu ngi koy sant di ko gërëm Masamba Gueye ak soxna Marème Kër Ndiaye Lo ñoom itam ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm sëñ Pape Fall moom soxna Ndeye Awa Gueye ak Cheikh Fall rakam ñoom ñëpp am nañ taxawaay ci bis bi lool yàlla na yàlla fay leen seen jëf Abdoulaye Sène moom itam takk der la moom itam taxawaayam rafet na ci suñu jëmm ji dafa naa ma nga ba frontière u Gambie Seydina Omar Samb moom itam andi na fi ay taraanga yu bari ànd ak Abdoulahan Ngom ak ñeneen ànd ak itam Ahmadou Lo doomi Mayib andi nañ fi taraanga yu bare bari Seydou Thiam sëñ Falilou Ndiim moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm waaye ñuy ñëw it ci commandant bi nga xam ne mooy commandant de brigade bi nga xam ne moo ne fii Sangalkam moom itam xam naa sax wax dëgg yàlla li muy wareefam lay def saa su ne ci askan wi waaye nag dafa am loo xam ne lu particulier maanaam lu xaasa la loo xam ne jagle la goo xam ne suñ borom daf ko def suñu diggante muy sama wëlëre yàlla def itam mu sonn lool ci bis bi am ci taxawaay lool yëg andi na fi ay taraanga yu bare bari ànd ak xeeb ko lool ñu ngi ñaan suñu borom dolli ko tedd nga dolli ko taraanga yaakaar naa ne lu mel nii li muy am sax bëriwut mu toog fi ba waxtu wi ndax moom nag yaakaar naa moo fi teewal sax préfet mënoon naa wax ci kàddu préfet defe naa ne it délégation sëñ Babacar Sakho moom itam ñi ko xam ñëpp xam nañ ma ak moom di gorob soxna Yacine Diop wax dëgg yàlla te itam at mu jot gis ngeen taraanga yi nga xam ne dana ko andi ci kër gi ba noppi muy ku ma jege lool doon koo xam ne taxoon nañ ci lu bari kasaalika it Jibi Ndiaye mi nga xam ne moom adjoint maire la ne fii ci dëkk bi moom itam ab taxawaayam rafet na bis bi itam ànd na ci ak nun maanaam bokkut ak délégation bi andi na jëfam bu baax a baax ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm sëñ Ibrahima Thiam adjoint maire moom itam di sama xarit moom itam ne fii ci Nouvelle Horizon moom itam wax dëgg yàlla jiital na jëfam avant bis bi jox nu ko moom itam wax dëgg yàlla moom itam ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam bu rafet di ko sant di ko gërëm bu baax a baax kasaalika itam soxna Abi Wàcc moom itam ñëw ànd ak borom këram moom itam wax dëgg yàlla doon suñu wóolëre moom itam bis bi it ànd na ci ak nun bu baax jëf na ci it bu baax yàlla na ko yàlla fay kasaalika itam Racine kasaalika moom itam bis bi ànd na ko ak nun bu baax wax dëgg yàlla ñoom ñëpp samay wóolëre lañ yoo xam ne dañoo ànd rek ngir yàlla te itam lépp loo xam ne ñu ngi koy seq it yàlla rek moo tax dara taxut Abdoulahi Diop moom itam nekkër Daouda Sarr moom itam ñëw na andi jëfam ñu ngi koy sant di ko gërëm Papa Ndiaye moom itam nekk maire nekk di yor dobe ñaal fee ca Bambilor moom itam wax dëgg yàlla ànd naag noonu bis bi yëkkati na jëfam ju bare avant bis bi ñëw andi ko ñu ngi koy sant di ko gërëm kasaalika itam soxna Penda Diop moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam bu rafet moom itam andil nañu ay xéewal yu bare ak ci xeeti matériel yu bare yoo xam ne moom lépp ngir bis bi taaru rek moo tax Mouhamadul Moustapha Diallo kasaalika moom itam andi na jëfam moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm maire nag avant bis bi moom itam wax dëgg yàlla yabal na san ak Thierno Ba ak Wës ak mbooloo mu bari ak Amay ak Basirou Fall ñoom ak Gàkku mbooloo mu bari la yabal defe naa ne keroog ñoo waroon a ànd ak jibi waaye day mel ne dañoo kii daaw soxna Fat Dramé andi moo ko andi waaye lépp benn rek la bi ñu ñëwee itam andil nañ ma wax dëgg yàlla taraanga ju bare bari yàlla na yàlla fay kasaalika itam bis bi teew gi nga xam ne délégation yi teew nañ ak nii nga xam ne noonu lañ leen lime kenn ku ci ne yaakaar naa ci ñoom xëy na sama borom moo ma boole ak ñoom waaye li may wax li sëñ Moustapha doon wax léegi rek loolu moo ci nekk maam li may wax saa su ne te di leen ko dénk
Yatra ginnaaw bu ma sargalee Mamadou Diop mi nga xam ne moom ci wàllu boppam li ñu boole ñëpp xam nañ ko boo gisee ñu di ko sargal ki ñu koy def da nga nekk ak nit ki ba dem ba yëg ne kii yayoo na ko yayoo na sargal moo waral mu tudde ko sargal te yayoo na sargal ndax moom day ba tey jii maanaam ba muy nekk fii ci bopp maire bi ba mu fii ne ba bi mu fi noppee nekk boobu ba tey nañu meloon dara soppeekuwu ci loolu nag li ko waral du dara lu ànd te yàlla tax ndax damay wax saa su ne ànd te yàlla tax mooy ànd bi gën ndax nit su ngeen àndee te yàlla tax fa ngeen ni mujje mooy alhamdulilahi rabbil alamin waaye su ngeen àndee ngir ay intérêt bu muy tuut jàppante téere baat ak jàppe moo ko woon nii ak foogi moo ko woon nii ak xalaati moo ko woon nii foofu rek ngeen mujje moo tax ànd te yàlla tax mooy ànd bi gën suñ diggante nag dañoo ànd rek te yàlla tax kon te itam wax na ko sëriñ bi lañ ànde dari murit ma nekk fi nekkal fi sëriñ bi muy xeeñ ci man sëriñ bi waxtu wu ne itam ci ni ñu war a ànde ndax nit ki su ngeen dee ànd mu war a dem ba ma waxtaan ak moom ne ko ndax yor nga wirdul maaxuus mu ne ma déedéet ma ne ko am murit daa war a yor wirdul maaxuus mu ne ma nu may def ba yor ko ma ne ko man nag sëñ Saliou ma ko joxoon waaye bi ma ko sëñ Saliou joxe it joxuma woon ndigal ci ma di ko joxe mu ne ma kon nu ñuy def ma ne ko nañ dem ba ci ki fi nekkal sëñ Tuubaa boobu sëñ Sidil Moxtaar moo fi nekk ñoo ànd ba ci sëñ Sidil Moxtaar ma wax ko sëñ Sidil Moxtaar ne ko kii kat mooy adjoint maire boobu nekk Sangalkam sama wëllëre la moom nag daa bëgg a jël wirdul maaxuus sëñ Sidil Moxtaar ne ma jox ko te am nga ndigal ma ne ko mën naa ko jox ma ci laa ne ko ndax am naa ndigalul du ko joxe mu ne ma waa am nga ndigal waaw booba Cheikh Thioro porte-parole mi ngi toog booba man ak moom ak am na ñeneen ñu àndaloon ñu dëkk Sangalkam ànd nañ ci sëñ Muntaxa itam ay yoon te loolu yëpp day toog ba mu yàgg mu ne ma sëñ bi kañ la ñuy siyaare ji waaw bu ñu mësaan dem sëñ Muntaxa koor la ñuy dem sëñ Abdoulaye mi fa lañ bu ñu ñëwee am na boo xam ne ba ñuy dem am na ku ñu àndal koo xam ne da doon tuub moo ne ma kii kat dafa ñëw maanaam nee na daal sama jikko neex na ko day tuub ma ne ko lii nag mooy liggéey bi nit moom ab jullit daa war a fexe ba defar aw meloom ba melo woo xam ne maanaam ki du jullit sax dana bëgg a mel na moom waaw ci la kooku tuub keroog bi ñu toogee ci Sëñ Muntaxa dafa julli tàkkusaan ba noppi bi mu jullee tàkkusaan ba noppi ma ne ko kii kat ñoo ànd sëñ bi ñoo ànd dafa am nag gan ngoo xam ne dafa bëgg dugg ci lislaam Sëñ Muntaxa daal di ñu jege si leen ñu jege mu daal di ko wax mu daal ne ma léegi ni ngay def mooy yóbbu ko ca bâtiment ya nga tuubal ko ma ne ko bu ma ko tuubalee nu ma koy tuddee mu ne ma tudde ko Abdul Karim ma tudde man maa ko wat tuubal ko tudde ko Abdul Karim ci ndigalu sëñ Muntaxa bi ma noppee ci laa dem sëñ Cheikh Lappe ñaanal ñu ma ne ko kon neel sëñ bi kon xam naa dañoo bëgg a doge ci Sangalkam daal di dem kon loolu yëpp rek maanaam pas-pas la ci noonu rek la ñu yàlla boolee nun yàlla dogal na ne ñun maanaam ak lu ñu waaye mën a njortal bu ñu ànd ak nit ci yoon ak ci dëgg rek la ñuy àndee waaw bu ñu noppee ànd ci yoon ak ci dëgg bu la neexee mën ngaa dem ma dem ndax na li may wax saa su ne rek maanaam ñetti yóbbal yi nga xam ne moom laay joxe ci jataay bi mooy keroog dama leen a wax na leen ab ànd yéenante da caa am solo ndax gis nga ay soxorante kenn du gañe soxorante fu mu amee kenn du ci gañe ndax ñetti doomi baay yu àndan la dem di wuti ñu ñëw ba ci àll bi fekk fa gaal goo xam ne dafa def xaalis ba fees dell waaye ñetti doomi baay yooyu kenn yéenewu ko ci sa morom waaw kenn ku ci ne yaa ngi def pexe pour bëgg a maanaam jël gaal gi yow képp maanaam bàyyi sa morom bi loolu amee kenn ku mag ki moom dooleem rek la yaakaar daal di ne xale bi yow demal nga jëndi mburu ca dëkk ba am na dëkk bu may seen na le demal nga jëndi fa mburu ndax dañoo xiif xale bi mu demee jëndi mburu dafa xar mburu mi moom def ca posan léegi nag moom bi xale bi demee mu rey kenn ki maanaam dem kari xale bi rayaat ko moom mu des ci waaye ba mu noppee dafa jël mburu ma xale bi jëndan ne da koy jëfandikoo waaye bi mu ko lekkee moom ci la yëngoo ba sedd guyu moom itam gaal ga des fa te la ko waral rek mooy soxor moo tax yonent bi wax ne al asuudu laa yasuud maanaam ku iñaan mënoo nekk sang waaw nit du iñaan toujours rek ay nit bu ñu àndee dañoo war a yéenante dañoo war a bëggante te yàlla tax te yàlla wax na ko nee na yow boo dee jullit nga
mënoo am li nga bëgg la feek li nga bëggal sa bopp bëggaloo ko sa mbokk waaye yow yéenee am jàmm sa mbokk bëggoo mu am jàmm loolu dug njulit yéene am jàmm yow nga yéene sa bopp jàmm yéene woo keneen jàmm loolu dug njulit nit itam ab safaan dal ko nga koy yéene loolu it baaxut loolu moo tax toujours rek dañoo war di góorgóorlu di defaraat suñu jikko bu baax te it xam ne àdduna ji ñu nekk àdduna saxut loolu faaw ñu xam ko te xam ne mboolem yi ñu fi nekk yëpp dañuy xëy rek ba ko fi waaw dañuy xëy ba ko fi moo tax nañ koy rafetal saa su ne loolu lu am solo la loolu nag am na ñu ko xam ñoo xam ne ñu ngi ciy dox waaye am na ñoo xam ne xamuñu ko am na ñoo xam ne jàpp na ne àdduna du jeex dañuy xëy di telli rek te loolu nag nit waxtu wu ne da ngaa war a toog sa ruq mën a kan waaw loolu lu ci am solo la kon maa ngi leen dénkaat bu baax comme li ñuy wax rek ànd bi nay gën a rafet yéen ñi nga xam ne ndax yàlla noppi na ci ñëpp ndax Bassirou Diomaye Faye mii ni ñu ko waxee maanaam ku ne ko woon yaa yor réew mi du ko gëm sëñ bi ku ne ko woon yaa yor réew mi du ko gëm ndax gis nga ko ci vidéo yoo xam ne danaan Sonko yow la yow lañ fiy teg moom xalaatoon boppam ndeke booba yàlla ba mu ko koy wax yàlla nee na ko Sonko maanaam yow yaa koy njëkk nekk président loolu mbirum yàlla la moo tax yéene gëm ko yéene mooy balu tànk yow yéene googu moo dellusiwaat ci moom kon nag nit ñi waxtu wu ne nañuy yéenante te wolof yi dañuy lépp loo xam ne lu ci bari dëgg la ndax dañ naan la nit boo ko yéenee boo koy joxoñ benn nga koy joxoñ waaye jàppal ne ñeent yëpp ci yow lay dellusiwaat kon bu dee lu baax la jàppal ne dana dellusiwaat ci yow waaye bu dee safaan it jàppal ne dana dellusiwaat ci yow kon yàlla nañuy yéenante lu baax wax dëgg yàlla maanaam mbokki daayira yi nga xam ne ñoo jóge fu ne muy jóge Tëngéej jóge ñàgg njaxiraat noflaay kuunun gorom 1 gorom 2 maanaam ba mbët fu ne la waaye jóge ba ci représentant yi Sëñ Tuubaa yi ne ci gox bi ñëpp wuy si waaye jataay bi comme dafa yàgg day bari yoo xam ne xaj na maanaam da nga boo sañoon kenn ku ci ne yëg-yëg bi mu war a am da nga ko am maanaam lim am ci bis bi di nga ko jox ba mët sëkk waaye nag yërëm nañ leen ci jataay bu yàgg bi beneen ba topp it mooy soxna Yacine Diop ñu ngi koy sant ci taxawaayam di sant bu baax nag waa kër sëñ Buuba Njaay wax dëgg yàlla di leen sant soxna Jali Ngom ñu ngi koy sant bu baax a baax ndax ñoom li ma leen wax saa su ne leen yéen bu doon damay xeex man yéen ni ngeen may sotlee da ngeen a yor jaasi ba noppi di dagg bopp waaw ndax seen taxawaay ci man ñëpp xam nañ ko waxtu wu ne lu ne la ñuy daj ci nun njabootam itam kasaalika soxna Fatou Mbaye moom mi nga xam ne wax dëgg yàlla soxna Fatou Mbaye moom mi nga xam ne wax dëgg yàlla doomam la waaye li ñuy wax saa su ne rek lépp loo xam ne ñu ngi koy def ñoom njaboot gépp ñoo koy ànd di ko def kon ñoom maa ngi leen sant ci kanamu ñëpp di leen gërëm bu baax a baax boo defee jànkati xasida yi nga xam ne it ñoo fi nekk nañ xam ne man déw ma fenn maa ngi fi dama bëgg rek ñu continuer ndax yaakaar naa ne dama ne woon naa yeewi gan ñi ndax am na ñu bari ñoo xam ne am nañ yeneen i programme te itam waa Touba yi tamit ñëw nañ ci suuf ba tey noppaluwuñ ba tey ñi ngi sonn nañ ma ne naa yëkkati kàddu yu cant bu ko defee ñun ñu toog jàngkat yi maam ñu baree ngi fi ñuy jóge Touba sëñ Elimane Touré mi ngi nii jóge Touba sëñ Ismaïla Mbaj am na ñu jóge Kayar sëñ Mor Ndiaye ak gis nga ko sëñ Cheikh Anta ñoom ñii ak sëñ Abdoulahan Mbaye jàngkat yi bari nañ lool dama bëgg nag bu ñu noppee ñu toog jàngkati kuréeli xaside yi tamit muy ahbabul afiya kuréel yëpp ndax waxtu wu ne damay wax saa su ne kuréel yi ñoom dañoo mat di toog di leen diglu ndax ñoom waxtu wu ne guddeeg bëccëg bu nit ñi necc leen ñoom ñu ngi toog di répété moo tax it incha allah danañ fas nañu yéene toog diglu leen incha allahu taala ba fajar incha allahu taala ñu ngi ñaan suñu borom nag boole ñu dimbale lépp loo xam ne amoon nañu yéene kàddu yi gën a bari lépp loo xam ne xañ na suñu làmmiñ jotu koo tudd suñu xol tudd na ko loolu na ko ñëpp xamee noonu kenn ku ci ne rek cër bi la yàlla jox ñu ngi la koy jox wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëfati Serigne Mohamed Mbacké kaddu yi rafet na lool tey jot na kon bu ko defee Serigne Saliou Seck alxuraan nga ñëw nii waxtaanee Serigne Afia Mbacké waaye waxtaanee digganteem ak Serigne Maam Cheikh Anta Mbacké waaye digganteem ak Serigne Touba
na ñëpp toog daal di teew tànn bismillah. Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo